soldat bi dem xare ñibisi wul dund fay dé fayé kula om de te nek fétalam. On accueille le bandit Mike du Pop Garden qui est là parmi nous ce soir. Mesdames, messieurs, ladies and gentlemen, et Mr. DJ, ñu boyal sal bi tout ma xol yemon. Alors Sorano, est-ce que vous êtes prêts pour accueillir le king du hip-hop Galsen est là parmi nous ce soir. Le rappeur des rappeurs est là parmi nous ce soir. C'est ce soir ou jamais. Le spectacle des spectacles. Le concert attendu. Le concert annoncé depuis longue date. Que El Elo avait venir à la rencontre de ses fans et de ses amis. On a l'occasion de découvrir ce soir Bandit Mike, Mr. Gaston. C'est parti, Gaston, Bandit Mike. Maximum de respect, Mr. Gaston Bandit Mike est là parmi nous ce soir, ici même, au théâtre. Daniel Sorano, Gaston Bandit Mike ce soir. Yes, then. Yes. Yeah, ok, on y va. Are you ready? J'ai le A, le S, T, O, N. J'ai le A, le S, T, O, N. J-A-C-S-T-O-N. Est-ce que ça va? L'okhoye m'khol. Assalamu alaikum, nuyu namalen. Tout le monde. Malaikum salam. Malaikum. Yo, assalamu alaikum, nuyu namalen. Tout le monde. Yo, assalamu alaikum, nuyu namalen. Tout le monde. Soumane gas ngen ne ton, soumane gas ngen ne ton, soumane alias ngen ne bay sen. Hey yo God, God, alias, alias. Hey yo God, God, alias, alias. Loxo ci kaw malen di sen, loxo ci kaw malen di sen. Est-ce que yeen paré ngen? Est-ce que yeen paré ngen? Hey yo fi nu mu tuddu Sora, fi nu mu tuddu. Gas, hey yo man, my can. Hey yo, can mo ayetay L. Hey yo, can mo ayetay L. Nigga bi my can gas. Nigga bi my can. Bege, one love. Bege, tout le monde. Bege. Bege. Pull up. Tego. Ko bege saye ade loko ci kaw ma xol. Molay jëmalé kanam mama lover tout le monde tout yow son di set la gëti atuna ñu bëri atay ci tek ñu ma sa bay fatuna uno xam di say bi da té bobu ko né la woon sépé la doon def école 3 bu nguur la woon waye tay gone mo mark don gaston rapper bu ñepp di tag ni mu genné day chon gone ga mag na sax sikim jabar ak ñaari dom satul fenul ngoro jom la def muy kom gone ga mag na fentu way jak lay la yene mo do non fu jabaram torké yakal la bay fan nga né ci lendem wala lé ci nat wala két jett wala wé loxo yi fekke sama jëriñ bëggon na bala nga dem dégg mama boy bëggon na nga gis say set di ka fak ñom bëggon na nga fekke sama ñëriñ bëggon na bala nga dem dégg mama boy bëggon na nga gis say set di ka fak ñom waye sante rek tay yow mënu ma wax ak gaay fatte yaay kon ma wéré juroom ñent wéré yak joy yu gudd yombul séré da sétal xolu baay mu tax yoon gis nga ni mu léré so auto yak état ci ligéyam la waro ko warul wax nga tontu ko rongo ñam fomp ko salal ko dekkal ko soko mané xontu ko dul won yaay kenn du wax dom bay tuddu alalam ak ko sa kaw diko nabu nabé ni bol ak xalamam warul dugg ci wañ bi ta sa jabar nek ci kër gi talal ko cër gi muy metti mo doon kër ci kër ci yaay du morom gënte batu kër gi baye borom sa jabar gorom nako jox cër mo ligay gurom waro réré ginar baye ko muy tuppu rër ci añ xafal ko den ak bo do sa jabar mom jigen ju bax dafa wara sey ak yaay ak dom warul sey ak kom da kay ñaanu yaay sakku ko
barke bay wuti ko ñom ñaar la won debu sor len tay ngir wax ju neex andak c'est dolol xolu bu ma sa faté bay sino ya ci musib ñaanu yaay sakku ko barke bay wuti ko ñom ñaar la won debu sor len tay ngir wax ju neex andak c'est dolol xolu bu ma sa faté bay sino ya ci musib ligay yu nday ñaanu ya jur galaaji dom la ligay yu nday ñaanu wa jur ku bëgg taxé yoon wa ngok jox dox la ma tok tangal xolu wajur wallahi ñak jom la bula yaay yone bul bañ demal ndaxte mo la jur deggal ko nangu kaddom deggal ko bay woro tong ak mom mo taxone yow nga lek ba sour mo la solal fay sa école bi taxte nga ñotti wajur lu for la fexé ko sam ndax or la ca bañi dor la da bëgg nga bax waral mu dor la mere ko tor la wajur sud ak nor la yaaye boy sant na ko jigen juman gor la Yau yaay mudu ala khay bayama yar mama toloni yen yaay mudu ala khay ni ma ban moy galway ni len may yau yaay bayama yar mama toloni yen yaay mudu ala khay ni ma ban moy galway good one tere jaf yaay tere jaf c'est dans ma fin tu way maye Merci beaucoup, Mr. Gasson, le pionnier du pop dans le Sénégal. Gaï Tatouadlet, Gasson, Bouba, Khaba, Khaba, Khaba. Alors, récemment, Gasson de Fagéné, ben projet de Khamenteni, donc volume 4, affaire de Guéné, même si Internet est en train de faire Gasson de Fagéné, Dekilat, Hip Hop, Galsen. Merci beaucoup.